L'observateur la ñu koy doore ab enquête la xëyee ci ñi mu tuddee force occulte ñoo xamante ne ji kon dañ doon nas ay pexe yoo xam ne bu sottee daañu def ñaawteefu rëy ñooñee ñooy ñan yéenekaay bi xëy na ci dellu siwaat di ko ñun ci benn ancien bataillon commando FM bopp arrêté nañu ko ay cocktail molotov la ñu fekk ci moom ba ñu koy jàppo yooyu ak yeneen l'observateur xëy na kon di ñu ko leeralal moom l'observateur ñëw nañu nit ci wàllu politique secrétariat exécutif national bu APR nee na Macky Sall sol na tenue générale am fas yéene kon soobu ci xeex bi yéenekaay bi di l'observateur ñëw na ak ñu nit ci guerre ba ca Ukraine di gëm ak Russie doomi Sénégal yi nga xam ne dañoo daw Ukraine jamono ji seenu dund nu mu mel mi ngi ci l'observateur xale bu jigéen bi dafa jam paaka faru magam ñaari yoon loole ca Kaolack la xewee l'observateur a ko bind yéenekaay beneen moo di la ko enquête moom li mu xëye mooy dund gi muy ñam wi li ñuy jëfandikoo jamono ji nee na ci diggante njëg yu yokk ak nga soxla ko doo ko gis mu di pénurie ca la toll Sud Quotidien ñëw ak ñun ci Idrissa Seck mi nga xamante ne ñoo ngi xaar mu janook taskatu xabaar yi ay manifestation yu waay yeewi namm ci réew mi semaine bii di ñëw audience spéciale Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ca tribunal ngir lijjanti seen coowal Prodac li yéenekaay bi ne ñoo ngi jëm ci semaine boo xamante ne ji dara wóoru ci Soleil national ci wàllu yoon yi la xëy Mbour Fatick ak Kaolack liggéey yi autoroute bi dinañu ko tàmbaliwaat Tribune dikk ak ñun ci lu ñeel face à face Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang mënut a ñàkk mooy li mu bind suut soit ñëw ak ñun ci li ñu mën a jàngate ci décision bi bàyyeekoo ci état bi jëm ci feetu Pâques yi ñu def ko le 27 nee na diggante illégalisé ak panique ca lañ toll ab laaj la sax bu mu xëy samp moom suuf soit laas dikk ak ñun ci Macky Sall mi mu nekkoon dugg na ci scène bi li mu bëgg a wax mooy secrétariat exécutif national bu APR bi doon daje keroog ak na mu ca taxawee l'info ñëw ak ñun ci Alioune Ndoye candidature Macky Sall nee na exigence la direct ci news ñëw ak ñun ci ñoo xamante ne ji xamoon nañu leen ci taxaw di défendre Macky Sall ñooñee kenn da leen a déggatul yéenekaay bi di laaj kon ana fan la ñu féete bokk na ci ñoom Abou Abel Thiam Alioune Fall Souleymane Jules Diop El Hadji Amidou Kassé Benoît Sambou Abdoulaye Diouf Sarr Latif Coulibaly ak Yakham Mbaye bés bi le jour ñëw ak ñun ci manifester yu yeewi procès Ousmane Sonko Macky wàcc na ci giiw bi Libération xëy ñu xamal néew yi ñu doon sulli ca Kolda lu waral sulli gi journal bi mi ngi ñu ciy wax la enquête ba feeñal la ca gën a fës nag mooy magie noire di mbiri xarxa fuufaak yu ni mel ca la bokk lii quotidien xëy nañu xamal diggante Idrissa Seck ak Macky Sall dafay laaj sax ndax du ànd bi moo jëm ca jeex Vox Populi di ko ñun ci Idrissa Seck mi muy laaj ndax tollul kon ci sànni tàccoom yéenekaay beneen mu di Walf Quotidien moom Abdoul Mbaye la xëyee candidat ci présidentielle 2024 yi mu ngi xamle bis bu ñu ko falee moom Abdoul Mbaye loolu yéenekaay bi bind si je suis élu le mandat ñëw na ak ñun ci semaine bii di ñëw semaine la bopp nee na lu ne mën si na koo séentu ci Ndakaaru yi di sa Seck ak Macky Sall seenub ànd yéenekaay bi nañu jamono ji kon ñu bari ñu ngi koy bàyyi xel yéenekaay beneen mu di Les Échos li mu xëye mooy wàllu njàng meek njàngale mi ay cours yu ñu suspendre secondaire bi nekk ci grève supérieur bi ñoom di yëglu loolu la xëyee daal ci wàllu njàng mi ak na mu ca gis ñu ñëw ci wàllu tàggat yaram record dikk na ak ñun ci ñetti footballkat yi Sénégal mu di Bamba Dieng Boulaye Dia ak Isia ak Habib Diallo nee na daal attaquant gaynde yi jamono ji ñaara ngi ñoo xamante ne kenn ku nekk koo fa teg mu doxal duel la ko jàppee Bamba Dieng 3e position moom la ko teg ñu ñëw ci beneen yéenekaay mu di Stade moom it li mu xëy mooy gaynde yi yegg nañu ca Mozambique démb ñoom nag doogu nañu daal ngir ni ñu tàmbalee ci Ndakaaru ñu jeexalee noonu ca Maputo mu di ndam sunu lamb la ñu jeexale Alaaji Georges Déthié Diop ak kàddu yu bàyyeekoo ci sëll bu ndaw xam nga mooy kanam mooy kan Ama Baldé mooy sëll bu ndaw. sëll mooy lan. sëll am mooy doomu nag. parce que nag sëll bu ndaw moom wax ju yàqu la. sëll rek day sëll ba mënut a mag. mais comme noonu lañ ko tuddee. mbër yi moom lu ne ngay dégg ci ñoom. en tout cas sunu làmb xëy na ay kàddoom nee na Ama Baldé dakkal na coow li nga xamante ne ji moo am ci ndax dana bëre ak Boy Niang wala ndax dana bëre kon combat bi mu ne moom joxe na avalam ngir combat Boy Niang Modou Lo loolu la Ama Baldé wax yii nag xam naa ne ñoom Malick Thiandoum ak yooyu ñoo la ci mën a wax lu tax aval bi ka daal nee na moom joxe na avalam ci bile combat muy Boy Niang ak Modou Lo nañ leen xaar samedi bàyyi ci kon jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye